لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wa ma bikum min ni'matin fa min allah wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin afdalu xalqillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmi ddin subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ya himmata cheikhi uhduri lana bi hada al-mahdari wal taatifi bi nadratin taati lana bi zafari. ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu mbokki téléspectateurs yëpp ñuy seetaan di waajal guddi goo xam ne guddi gu am solo la muy guddi laylatul xadr nga xam ne ki ko sosoon sunnaal ko mooy suñu waajur Cheikh Mouhamadul Hadi Ibrahima Niass ba mu koy sos jàpp naa ne booba kenn sosagut laylatul xadr mu daan dajale ñi nga xam ne mooy ñooy jàngkati alxuraan yi di sëriñ daara yi di leen toggal di leen bégal di leen jox ñam di leen jox ay hadiya guddi googu tey moom la ñuy waajal ci suñu rakk Cheikh Ibrahim Mouhamadul Hadi Niass nga xam ne dafa topp ay jahiti baayam ba tey yóbbu na ko fu kawe njortu képp kuy xalaat ci màggaay walla ci rafetaay walla ci def-def yegg na ko yóbbu na ko foofu tey comme ni ma ko waxee suñu waajur moo Cheikh Mouhamadul Hadi moo ko sosoon daan ko def lelet 27 bu jotee mu oo sëriñ daara yi oo mbokk yëpp defar ay ñam ñu jàng ay kaamil mu jox leen ay hadiya loolu noonu la ko daan defee waaye comme jamono dafay évoluer moo tax doomam ju baax ji di suñu rek Cheikh Baye Adi mu topp la baayam daan def moom itam at mu jot mu koy fuglu di ko waajal di ko yëgal mboolem ay mbokkam waaye mboolem ay am di jàmm ak mboolem ay taalibe yoo xam ne ñu ngi aju woon ci Cheikh Mouhamadul Hadi ku wax taalibe bu aju Cheikh Mouhamadul Hadi mooy taalibe bu aju ci Baay rek Cheikh Mouhamadul Hadi suñu waajur woowu nit ku baax la woon nit ku sell la woon nit ku bëri woon itte la woon nit ku bëggoon lu baax la ku bëggoon alxuraan foo ko fekk mu ngi téye jukkim bi foo ko fekk mu ngi wax lu baax foo ko fekk mu ngi jëf lu baax bëggoon mbokk lool bañ na ko ba mboolem ay mbokkam di ay doomi baayam ñoom la daan àndat ràññee mën nañ ci ràññee ñu bari ñoom la daan toogat di wax di leen wétaliko waaye nekkoon ku bëggoon ay mbokkam ku bëggoon ay magam maa ngi seetlu benn mawqif boo xam ne dama ko fàtte mukk la dina mooy keroog bu sama baay génne àddina moom Cheikh Mouhamadul Hadi ci boppam moo jóg dem tàggal ko boppam ci jumaa ji amut ci loolu dem rajo Kaolack tàggal ko boppam mu nekkoon relation boo xam ne daf ko takkee woon ak moom yàlla defoon nag ma amoon ak moom relation boo xam ne itam
relation bu am solo la ndax óolu woon na ma ci lu bari amoon njort rafetoon njort ci man ba ci ay mujj ak dundam boobu mu ngi feebar am na place yu bari yoo xam ne yónni woon na ma fa pour ma dem teewal ko fa mën naa cee fàttaliku benn gàmm boo xam ne mu ngi xewoon Nguy keroog bi ma ebalee bi ma ñëwee di ko tàggu daf maa ñaanal ba pare dem ne ma demal nga utul ma fa ruuxul xuds ma ak loolu nag dëgg-dëgg mbaax mënu koo paase njëkk Cheikh Baye mii di suñu rakk di ñëw boobu mi ngi jàng nekk keer di jàng am na yu bëree yoo xam ne daf ñu daan tashjiya maanaam daf ñu daan ñemeloo pour ñu jëm dem taxawal ko fa kon Baye ju baax la woon Baye ju sell la woon Baye joo xam ne dafa def lu baax ba dajeeg boromam lépp lu ko waroon ci diine ci lu ko waroon ci mbokk gi lépp def na ko defin ba gën a rafet boo xoolee digganteem ak taalibe yi rawatina nag waa Ndukumaan meloon na ak ñoom noo xam ne dafa jëflanteeg ñoom ci jëflante aaya alquran bi wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati loolu moom la jëflanteeg ñoom jëflanteeg ñoom ci walaw kunta fazan xalisal qalbi lan faddu min hawlik lii yëpp dafa diri sembaanam ci sëñ aadi ci taalibe yi fekkoon na ay taalibe yu jafe taalibe yoo xam ne xëj na am na luñ miinoon waaye mu naxanteeg ñoom ci ay jëflanteeg ñoom ba indi leen ci li mu bëgg moom nga xam ne moom la Baye bëgg kon dëgg-dëgg nit la woon koo xam ne nit ku sell la woon nit ku mën a boole ay bokk def na li ko war ba bés bu mujjee gàmmu mu yëkkati mbub mam soloon jox ko Baaba Lamin ne ko utuma ci gàmmuwaat gi kooku xamoon na boppam xamoon na itam ne mbiram pare na waaye alhamdulillah bi nga xamee ne mbiram pare na ci pare bëgg na rafet pare yin bëgg na rafet ci la gën a ndax lépp lu ko waroon def na ko utu woon magam Cheikh Mouhamad Nazir ci gàmmo gi di ko rafetal ba tey jii boo déggee gàmmoo sëñ aadi rek sa xel dafay dem ci Baye ndax fa daan Baye di jaar rek la jaar ci xissa yi fa daan Baye di jaar la jaar bu laajee mu taxaw bu laajee mu yëkkati noonu la daan def ci mawlid gi noonu la daan def ci xissa yi kon daal Baye ju baax la woon ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla yokk leeram di ñaanal suñu rakk Cheikh Baye Adi itam yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla taxawal ko yal na yàlla wattu ko yal na yàlla aar ko yal na yàlla sàmm ko làq ko fu yàq ak eggul mu ngi ci li mu war a nekk moom itam ndax fa baayam nekkoon rek ci li baayam nekkoon ci la nekk Cheikh Baye Adi mën nañoo wax ne du noppalu at mi yëpp mu ngi ci ay programme léegoo li dama koy oo di ko tinu di ko yërëm waaye moom moo appliqué la Baye waxoon ne imsaxu kalimata raxa min qaamusikum boo ko xoolee dëgg ay activité am moo xam fii la ci réew mi moo xam ci bitim réew la maanaam mën nañoo wax ne 365 jours yëpp mi ngi ko ci ay programme ci ay gàmmu ki conférence loolu nag ci la Baayam nekkoon laa xarawa an yaxzuwa al fata xazwa walidihi loolu la arab yi wax kon wax nañ ne moom dëgg-dëgg ñu ngi koy gërëm bu baax ñu ngi koy sant ñu ngi ko ñaanal yàlla ñu ngi saxal sunna la su rafet di diri sembaanam ci xadis yonent bi wax ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama
baayam moo sunnaal sunna si moom mu continuer di ko def kon ñu luñ ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax di ndokkeel mboolem mbokk yi ak mboolem taalibe yi laylatul qadr comme ni mu ko waxee ñi ko njëkk a célébré bu fekkee du ne moom la moom moo ko bokk na ci ñi ko njëkk a def waaw xaw ma fii ci Kaolack de moom koo xam ne njëkk nga ko def Sëñ Hady kon mel na ni loolu mu sunnaal ñu bëri nga ko ci roy dafa lu baax la nag roy lu baax dara nekku ci waaw kon daal ñu ngi fuglu bés bi bu baax li ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm te yàlla nañu yàlla nangul bépp ñaan buñ fa ñaan bépp dundule buñ fa dundule yàlla na ko yàlla nangu yonent bi wax na ci xadis ne luqmatun fi batni jaa'iin xayrun min binaa'i alfi jaami'in benn tip nga dugal ko ci biirab ku xiif moo gën nga tabax junne jàkk te bés boobu bés la boo xam ne danañ ci dugal ci ay junne gémmiñ yu xiif ñu dogal leen dog boobu itam dégg nga li ci wax yonent bi wax ne képp ku dogal ku woor moo xam nga dogal ko ci benn tàndarma aw guuxinu meew wala guuxinu ndox kooku dana am yool bu am ni ki woor te du wàññi ci yoolu ki woor dara te bés boobu bés la boo xam ne loolu danañ ko fa def danañ fa jàng alxuraan danañ fa tudd yàlla danañ fa dundle loolu lépp ay jëf yu baax la yàlla nag ko yàlla éegal ci misaanu xasanaatihi moom Sëñ Hady yéegal ko ci misaanu xasanaati suñ bàyyi jiitu yëpp yàlla yokk seen leer yàlla yokk seen madat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikh Ahmad Tidiane ci barke Baye ya rabbi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.